mais lamb la rek n'est-ce pas bu neexul tamit man moo tax Sénégal kenn xamul luñ ko bu ñëwee bu seetee jaaree yoon ñu ne dafa seet neexul taa yooyu xaritoo bu jaaree yoon ñu ne nii dañuy defar rek ñun suñu xam-xam ne inspiré na wuñu yara dëgg wuñu wuñu quoi ñu xam suñu bopp lañ ne dafa ne la ci lamb lañ ne mais daa mel da ngeen di lamb de lan la mais fu daaru mais daa mel da ngeen di lamb lan la kii daa mel da ngeen di lamb may te wala dara lan la lamb la bu jeexee ñu delluwaat si li nekkoon dem mais nii lamb la déggoo ma ne la liñ soxla lenn la muy lan maanaam loolu benn affaire muy lan benn ndam bi ñaar rek benn la te ñun benn boobu moom mënuñu ko ñaax waxoon naa la ko sax ndax lan mënoo leen ko ñàkk parce que dañ ko soxla mënuñu ko ñaax ñu dëpp Modou Lo toog si kaw incha allah mais kii li Sénégalais yu bari ne si te mënul yëngal Modou Lo Sénégalais yu bari ni Modou Lo dàq bëri magal nag Sénégalais yi mënuñu leen a tontu lañ wax tontu leen Sénégalais ñu xalifa général ak président yi mënuñu utiliser mën nga ne ma nee na Sénégalais kay lu ne la ñu wax nañ loolu yoon mais kii li mënuñu bokk wax leen quoi kii li si dafa bett ñu bari ndax màgg gi si te màgg dafa gaaw ndax gis nañ ko tey Modou Lo ëpp ko dara bu ñuy xool sax dañ naan si te moom moo ëpp Modou Lo ci màgg gi si te màgg ñu yërëm ñëpp nañ continuer di ñu yërëm ñu suñu bopp ñu yërëm ñëpp defe ne ñun dañoo néew doole si wala dara waaw ñu gën a yërëm ñun ñi nga xam ne ñooy day mbili yërëmuñu suñu bopp xam nañ ci liñ jëm bu baax koy jaay ñemewuñu Serigne Bamba gars yi bëri ay tàppel dañuy wax ak nit mel ni kuy wax ak borom bi laaf amul mu doon moo fi liggéey loolu dañ ko koy nangul ba bis ba li gars yi lan la daf loo xam ne yaa dañuy taxaw mel ni malaaka la ñuy waxal waaw moom moo fi liggéey loolu wax dëgg yàlla mais ba le 24 incha allah le 24 yu wax ko dina jëf fuñ ko foogewul moom da lañ bëgg incha allah bëgg nañ yóbbu ndam jàmm gën te amuñu si xel ñaar ba pare ji li jàmm gën roi des arènes bi daa mel ni bis bi am na fu mu toll titre roi des arènes bi si te di bëri Modou Lo waaw mais toujours roi parce que mooy li ma def licencié yi ñu yor licence bëri li ñuy bëri ñëpp moom lañ bëgg a doon waaw kon bu la yàlla seetee si ñooñu ba nga ko war a def ba nga ko war a bëre nooy def da koy fonk parce que bis bu tuuti quoi borom lay tolloo loolu rek laa la mën a wax yoon si de diggante Djily Seck ak Siteu ñu am benn ànd bu ñuy ànd boo xam te ni raar na ci diggante kéwél bi tëggal mbër di ànd ak moom ni ngay ànd ak Siteu dafa jaaxal Sénégalais yu bare maanaam ma ne waaw da nga ma laaj question bu am solo man moo tax gars yi ma gaaw a comprendre parce que boo ma jàppee tëggkat Siteu voilà damay dox si yow damay xool ne kii dafa bëgg wane wu wala dafa dox waaw boo ma xoolee bëtu tëggkat mais du ma tëggkat Siteu waaw non du ma tëggkat Siteu parce que dama bokk si moom ci lépp waaw damay gis ni ngeen di àndee dama bokk si moom ci lépp ndax bu dee tëggkat peut-être bis bi rek moo leen yor mais yow yaa Siteu Seydina Mohamed balaa moo mën a moom kontaan bu nekkee waxuma la nag bu amul combat ba may combat ba nañ gëj a gisal mais Siteu bu nekkee ci làmb balaa muy gën a mën a dëgg di tourné di ma gis ñooy ànd ci lépp dëgg moo mujj man dëggal Siteu moo mujj lu may def si bisu Siteu moo tax boo ma comparé ak beneen dëggkat da ngay am problème voilà damay soof si yow xaw ma laa ko mën a waxee xam naa li ngay wax parce que day ñëw dal dëgg la fay def xaalisam encaissé ñu dem yow nga ànd ak moom man du xaalis man dafa am loo xam ne moom maa ko gën a soxla man Siteu bu ma ko mënoon a su waree dugg si géew bi billahi wallahi taala ma ko mënoon a remplacer man damay dugg jaroo doo màggandoo tax loolu du alal du dara mais dañoo bokk di ànd di xëy di wàcc fukki at te boobu bëri amul te man 90 laa léegi kon nga war a xool léegi Siteu bi mu duggee si làmb ak léegi si li mu yàgg na ànd nañ lépp fukki at di bokk di tëdd di bokk di xëy fu ñuy liggéey di wàcc téer te boobu du ma tëggkat bu xamul nag xamoo waaw nit ñi bu ñuy gis dañ naan waaye kii dafa soof kii nangam mais man damay gis yéen ñaar ni ngeen mel xam naa ne du affaire u tëggkat ak man beneen bëri amoon maa xaama ma tëggal la yaa gore rek laay tëggal yaa gore kese te tëgg ni ma lay mën a wax ni tëggal Siteu laa si dese tëggatuma dara dañ jël lépp man Siteu rek laay tëggal bu bëriwul mën naa sax bañ a tëgg laay sama rafet yi Siteu rek nekkoo si ay tëgg ci boobu programme yeeg topp ak yeneen lay nekk si leneen laay nekk bisu Siteu rek laa xamul laa mënul bàyyi mais samay mbokku tëggkat sax dañ may gëj a gis man moo tax kuy wax rek damay xam ne xamoo waaw yàlla baax na li ñuy jublu nii yàlla nañ si yàlla suturaal comme ni ñu yàgg a demee ay ndaw lañu mos a doon ci dem ñu naan Siteu bu daanoo ñu ne ko booy yi ngay àndal il faut que ay mag waaw si ay réunion ak yooyu mu ne waaw rek reetaan su fa jógee ñu lay yóotuwaat waaw kon ñun kooku ñu gën a gore Ibou waaw fils waaw nañ déggoo booy mais ba pare ci li ma laajaat leen ni gëmoon nga ne Siteu dina bëre titre roi des arènes ci làmb bi ngay ànd ak moom bi boo xoolee ñu
innovation yi ñu def si lamb boo xoolee innovation yi ñu def si lamb monsieur waaw kontaan naa de loolu la monsieur gaay du ma yàq ndax kii lamb boole wuñu Modou Lo ak Siteu boole wuñu tey sama rakk bi sama xarit ak Serigne Babacar waaye naaw xaju fii ndeysaan ay gor lañu te bu ñu gisantee lu rafet la ñuy dund ndeysaan Cheikh Moussa defante lu ñaaw ndeysaan sama rakk la ndeysaan moom ay fen ak yooyu noonu ndeysaan lii yàlla na ci yàlla defal jàmm ñu xool mais waa kër Siteu ak waa kër Modou Lo lan la daa am du dara lamb rek moo leen boole mais daa mel ni famille la lan la du dara lamb moo ñu boole ak Modou Lo dañu wax du daje Siteu te si ngoon dafa ñu dara si dara donc loolu kon kenn mu si dara lamb la dañu ñaan yàlla ñu bëri ko jàmm mu jeex ak jàmm ñu tas ku ne dem waaw ma jàpp si Siteu nag jàpp biir nga jàpp Siteu daan ko jël lu rëy loolu ko duma ba pare doo ko daan loolu maa la ko wax moom monsieur Yacine Gueye da ngay duma Siteu ba pare soog ko daan Jili kaay wuyu loolu Jili fekk ko moomu dund est-ce que